patriote. Dama gis sànq ba tey gars yi ñu ngi tudd turu du jëbubs ne day tere ku wax ay Sonko na mën naa la moom waxuloon loolu de des fois nañuy tey des fois léeg-léeg nañuy tey quoi bañ ku ñu yeb te ñu bàyyi te buñ laa wax wala boog réagir ñu xool dëkklu ba baax parce que après dañuy yeb si loo xamante ne mën na ñàkk. voilà yeneen influenceur waa ñàkk jàmm mën nañ si profité wax ñu la leen neex parce que moom waxul loolu fumigène la wax dañuy tere ku taal fumigène après si fin bi sax mu ngi naan merci beaucoup monsieur l'agent xëj na peut-être gendarme bi dafa dem nag mu fay ko. ñu bàyyi si xel prochaine fois bu ñu topp ambiance bi nii rek di dugg si loo xamante ne dañuy yëpp après ñu ñuy xam nga wax si réseaux sociaux yi lu ne. lu dëgg gis naa ñu bëree nag di ko jël ñu bëree ñu ngi koy titre di ko publier gis naa sax ku monté photom def si xam nga bu leen dugg si yooyu ok nañ déglu daal ñun daal ku dal si kaw pro ñu dal sa kaw moom waxul loolu nañ ko bàyyi si jàmm moom mu defal ab liggéeyam nu mu waree waaw kay jërë